wa barakaatu mbokk ñu ngi leen ziar waa ñaan leen jàmm yéen ci Gaar TV tey la altine ñaar fan ak ñett ci weeru décembre 2024 ñëw ci xibaar yi dañ koy door rek kii di général Moussa Fall ñii di wàllu Observateur nag ñi ñëw ne moom boo moytuwul danañ ko arrêté maanaam dañu ko yóbbu kaso maanaam double plainte dañuy yóbbu ci kanam procureur ki def loolu nag mooy kii di commandant ancien commandant Ibrahima Dramé nekkoon deuxième escadron de la garde présidentielle moom Ibrahima Dramé nag dañ ko arrêté woon ci ay affaires yi escroquerie kii jëm ci wàllum visa man affaire yi njum lan daal ci lañ ko arrêté woon moom nee na kii di Moussa Fall nag da ko doon méttital maanaam da ko doon méttital ak kidnapping yoo xamante ne si doon na ko def moom nag accès na accès yu garaaw a garaaw kii di général Moussa Fall kon nag moom mii di Ibrahima Dramé moom nee na sax fële ca Cap Manuel moom Bassirou Diomaye Faye ñoo bokkoon benn néeg foofu sax lañ xamante ñu bari jàpp ne xëy na da caa bëgg a profité pour kii di Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko maanaam ñu mën koo jàppale ci projet boobu pour ñu mën a arrêté kii di général Moussa Fall xibaar bi nag ñi ko joxe ñooy l'Observateur ki nga xam ne mooy Lat Diop nag ginnaaw bi nga xam ne ay avocat am defoon nañ recours fële ca chambre d'accusation police judiciaire nga xam ne dañ ko mujjoon rejeté ñoom nag dem nañ fële ca cour suprême pour yóbbu fa seenu kalaame di wax ne seenu client daal maanaam dañoo salfaañe ay àqam nga xam ne garde à vue yi nga xam ne dañu ko doon téye sax daanaka yokk nañ ci ay waxtu yu bare bari ñoom nag ñi sàkku ñii di cour suprême ñu neenal bépp topp boo xamante ne si ñu ngi ko koy toppee Lat Diop mi ne ñu fàttaliku yoroon na fi ministère des sports jiitu woon na fi tamit lii di LONASE Yoff nga xamante ne ci benn supermarché exclusif moo fa lakk gu métti ñi nga xam ne sapeur pompier sax dañoo amoon dañoo amoon jafe-jafe pour fay lakk googu waaye daal lañ fa wax daal yàq gi bari na lool dégâts yi daal foo ko takk passé na ko lakk gi nag démbul amoon ay boori 1h du matin ci yoonu aéroport Léopold Sédar Senghor ki nga xamante ne si mooy Ndeye Khady Ndiaye nag moom li mu bëgg mooy ñu tijjiwaat lii du dossier Adji Sarr nga xam ne da ko jaare ci avocat am moom Ndeye Khady Ndiaye pour fàttali rek ne moom mii la Adji Sarr doon liggéeyal ca salon bi ñuy tuddee Sweet Beauté te Adji Sarr tuuma lu njëkk kii Ousmane Sonko moom Ndeye Khady Ndiaye rek moom li mu bëgg mooy kii di procureur général bu cour d'appel maanaam mu tijjiwaat dossier Adji Sarr lépp mën a leer. te ni mooy maître Moussa Diop ginnaaw ba ñu ko invité fële ca RFM ci grand jury moom nag mi ngi doon xamle ne. kii di Ousmane Sonko moo rey lii di coalition Diomaye président ndax gannaaw ba nga xam ne élection législative yi ñëw na Pastef dana du ànd ak kenn ñoom kese ñooy dem te dañoo fàtte ne Bassirou Diomaye Faye li ko teg ci bopp nguur gi bokk na ci coalition Diomaye président mu ne coalition boobu moom faatu na bu ko kenn waxati ki xam ne lii mooy maître Moussa Diop. ki nga xamante ne moo fi nekkoon njiitu réew ci Sénégal muy président Macky Sall moom nag. nee na day porter plainte alaxam gannaaw bañ waxee ne lu toll ci 1000 milliards la ñu fekk ci ab comptam fële ca Singapour moom nag nee na day porter plainte alaxam ba xam ku génne information boobu noonu nee na nag te loolu bu ko dee def ci tribunaux yi Sénégal yi la koy defee pour rappel sax ki nga xamante ni si mooy Ousmane Sonko waxoon na ko ci campagne bi ne am na benn compte bu ñu gis lu mat 1000 milliards ñu bari na loolu nu mën a nekkee waaw kon dafa mel ne lii moo taxoon ñuy wax kon waaye daal lu ci mënti am mooy ki nga xamante ni mooy président Macky Sall nee na day porter plainte xibaar bi nag ñi ko joxe mooy Jeune Afrique dañ ko topp ba xam fu muy mujjee. tàggat yaram lañ koy jeexalee dañuy dem fële ca Espagne ginnaaw derby bi doon dox ci diggante Atlético Madrid ak ñi di waa Barcelone maanaam mbetteel la. Atlético wane ci kanamu Barcelone maanaam ci 90 minutes ñu dugal ci ab bit boo xamante ne si jaaxal na njëriñ waa Barcelone nga xam ne keroog mbir mi comme dëj ci waa Barcelone ñii di Real Madrid ñoom dañoo gagné ñeenti bal ci ñaar nga xam ne moom léegi ñoom ñu ngi ci deuxième place bi ginnaaw bi Barcelone jiitoo dañuy dem fële ca Angleterre Manchester City nag moom mi woy di am ay jafe-jafe. ginnaaw bi ko Aston Villa dóoree 2 bal ci benn ñi de waa Manchester United nag moom dañuy ne dóor 3 bal ci dara Leicester moom dañ koo gañe ñi def li ñuy Wolves mooy 3 bal ci dara dañ leen gañe xam naa ne mbir mi dañ ko gën a yaatal dañuy ñëw ci classement bi rek ñi di waa Liverpool ñu jot am
fanweer ak juróom-ñeent ci ay points mooy 39 points ngir waa Chelsea topp ci am 35 points Manchester City mi nga xam ne moo jëloon championnat bi daaw nag moom ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay points la am moom mi nga xam ne mi ngi féete ci 7e place bi comme moom City mi ngi woy di am ay jafe-jafe mbokk yi ñu leen di jaajëfal di ñëw ci yeneen i xibaar danañ gën a yaatal sport bi di la ñaan ngeen abonné te partager ci Guyaar Santé. Asalaamaaleykum.